Salut sama ami internautes yi nga xamné yeen sama abonné yi yeen ngi may suivre di suivre sama astuce ak remède yi tay j'espère que paré ngeen pour me présenter leen benen astuce bu bees bo xamné ni d'après vos questions là ko dem def ci ay recherches indil leen ko vraiment j'ai vu que ne yéen a ngi aimé yéen a ngi suivre mes vidéos et ça me fait vraiment plaisir parce que je suis là pour vous. Tant que vous êtes satisfait, je le suis aussi. Je def le maximum pour vous et je vois que li may def ça vous intéresse. Ma ngi gis seen question yi, je fais le maximum pour que ma mën di satisfaire seeni besoins di indi ay réponses mais mënuma def tout à la fois, damay def ben par ben. Tay dafa am ñu me posé won ben question ci li nga xamné mom moy lu mëna fajj li ulcère fièvre bo xamné góom bu nekk ci sa ay boutit la di la sonal lool so lekkee kaani so xifé aussi mu sonal la trop ba amna ñoo xamné sax dafa leen di téré ñu mëna woor wala quelque chose comme ça. Tay dama ñëwon pour andil leen ci ben remède bo xamné c'est efficace lo xamné dafa yomb lo xamné soko défé au bout de 2 semaines ding ci gis wérgu yaram lool nga xamné mom moy ulcère wala bép góom bo xamné dafa nekk sa place njurukaay góom bo xamné dafa nekk sa trompe wala mu nekk li nga xamné moy sa utérus da koy faj ba mu wér lool nak doon astuce bu yomb mais comme d'habitude ni ma leen koy waxé bu leen faté abonné né su leen abonné ba paré ngeen bëss cloche bi pour que vidéo bu ma duggal ngeen man ko bokk ci ñi nga xamné ñokoy ñëk sétane di commentaire yi aussi momay permettre ma xam li nga xamné mom moy erreur yi may def wala li nga xamné mom moy question yi ngeen bëgg poser ngeen def ko ci sen li nga xamné mom moy sen commentaire lépp lo xamné aussi neexu len ci vidéo vous pouvez me le dire dina def ay amélioration parce que je suis là pour vous satisfaire néna len li nga xamné mom moy sen wergu yaram moy li nga xamné mom moma yitel et je vois que aussi né dafa doon lo xamné neex na len yéna ma yok doolé ba mu mëna continuer jusqu'à présent di def ay vidéo li nga xamné mom moy lecture vidéo bi s'il vous plaît bu len commencer déglu astuce bi rek dem diko pratiquer dama bëgg ngeen diko lire ba mu jeex tak bu ko défé li nga xamné mom moy astuce bi ni ma la ko présenter remède bi nga mën ko défé comme nonu mu bañ am ben complication wala ben problème ni ma la koy waxé soko défé nonu bu soobé yalla li nga xamné mom ngeen bëgg fajj di ngeen ko mëna fajj bu baax dina len yok wérgu yaram. Tay nak ma ñëw ci li nga xamné mom moy ulcère wala bépp fièvre bo xamné dafa nekk ci biir góom bo xamné dafa nekk ci sa biir mu nekk ci sa trompe wala mu nekk li nga xamné moy sa utérus wala ci lénen dal góom yo xamné c'est interne góom bo xamné c'est pas visible mais yang koy sentir douleur bi li nga xamné nak astuce tay bi la dafa yomb da ngay jël li nga xamné mom moy laaj nga jël ben doom bi rek jël li nga xamné mom moy maïs muy mboq maïs bi nak bu la nexé su féké da nga am mbokk bi nga xamné mom moy mbokk bu toy bi bu nek encore ci bant bi bobu ba baxna mën nga dem aussi nga jënd li nga xamné mom moy mbokk nga jënd ko nga peser li nga xamné mom moy mbokk bi nga utiliser ko ak li nga xamné mom moy ndox ni nga koy défé nak c'est facile da ngay jël li nga xamné mom moy sa mbokk soit mbokk bu toy bi nga am muy bi nek ci bant bi nga dindi ko wala mbokk bi nga xamné jënd nga ko soko jëlé da ngay bolé ak li nga xamné mom moy laaj bi nak doko xolé da ngay dindi par ben dom non la do dindi xolet bi soko jëlé nga bolé ko ak mbokk bi nga ut fo xamné mën nga ko fa dëbbé fu set da ngay xol gën wala len lo xamné mën nga ko dëbb dal ba mu doon sunguf nga dëbb len ñom ñaar ngay bolé nga dëbb ko li nga xamné mom moy mbokk bi ak laaj bi soko dëbbé ba paré nak mën nga ko def ci ben bouteille 1 litre nga def ci ndox ba mu fess bu féké loolu la mën nga jël doomu laaj bi nga bolé ko ak li nga xamné mbokk lu wara tolok 100 francs rek jëru muy bari yenn bari yi so jëlé loolu nga bolé len ñom ñaar nga dëbb len so len dëbbé ba paré nga def ko ci sol poudre bi nga am ci bouteille nga jël ndox soti ko ci bouteille ba bouteille bi fess nga jël mélange bobu nga upp ko tek ko doko duggal nak ci frigo dang koy tek rek à côté soko téggé ba le lendemain nga xamné def na liggéeyam ñom ñaar mélangé wu nañ bu baax té bayyi nga ko le temps que muy woy muy fermenté wu so paré lool nga jël li nga am mo ngay def kaas matin kaas soir li ngay def nak moy suba ak ngon nga koy naan suba bala ngay ndékki wala bala ngay lek dara nga xélé ci kaas bu ndaw bu yem nga naan ko so démé ba nga xamné aussi yow yaangi teud nga naanat ci kaas lool nak soo koy def pour 2 semaines nga koy def traitement bi 2 semaines lay durer so défé ba bouteille bi jeex après nga xey nga défarat benen
saa bu xam ne ne bouteille boobu vide na mais mélange bi nag boo ko defaree buy ko bàyyi muy durer 3 jours soo defee li nga xam ne moom mooy sa mélange mën nga ko def 2 jours après nga su fekkee dafa des nga tuur ko après nga defaraat beneen bu bees bu ko bàyyi mu yàgg. au moment où nag bi nga xamee ne defar nga ko ba mu pare comme tey nga naan si nga war a xëy le lendemain naanaat ci mën nga ko dugal si frigo bi mais doo ko def si partie bi nga xam ne day congelé donc koy def foo xam ne rek day sedd soo xëyee nga bàyyi ko ba mu wàcce tuuti ba nga xam ne ndox bi cedd na seddul tàngul nga naan si kaas sooy tëdd aussi nga defaat beneen kaas nga naan ci loolu nag 2 semaines nga koy def li nga xam ne moom mooy ulcère bi nekk ci yow wala feebar boo xam ne feebaru góom la ñi nga xam ne bi ñuy accoucher mën nañ ci jële ay feebar moom mën na si jële góom bu nekk si seen biir wala si yeneen problème daal góom boo xam ne moom moo ngi ci sa biir góom yu interne yi loolu nga xam ne moom mooy astuce bi ma leen wax tey daf koy faj di leen wax rek na ngeen ko defee comme niñ leen ko waxee da ngay wut li nga xam ne moom mooy mboq bi wut li nga xam ne moom mooy laaj nga boole leen ñoom ñaar dëbb ko soo koy def nag laaj bi doo ko xolli noonu ngay jëlee doom bi nga boole ko ak li nga xam ne moom mooy mboq bi maïs plus aay bi nga mélanger leen nga dëbb ko soo ko dëbbee poudre bi nga xam ne moom nga am moom ngay jël nga def ci quantité ndox boo xam ne c'est suffisant def ci ndox bu doy après nga di ko naan matin et soir loolu nag soo ko defee au bout de 2 semaines lépp loo xam ne moom mooy góom bu nekk ci sa biir muy ulcère góom yoo xam ne dafa nekk ci sa place jurukaay góom boo xam ne daal c'est interne nekk ci yow au bout de 2 semaines moo nga ko traité te loolu dafa doon benn remède boo xam ne c'est efficace tey loolu laa leen indiloon bon di leen jox dig daje ba beneen yoon ci seeni li nga xam ne mooy question yi ngeen ma posé ba léegi damay continuer rek bu ci nekk ma def ci vidéo indi leen réponse di leen wax vidéo bi bu leen fàtte partager ko ñi nga xam ne ñoom jotuñu ci parce que yow mën na la bañ a dal ni ma koy waxee mu dal ko keneen koo xam ne nii proche na la te yow xamoo ko woon peut-être vidéo boobu nga ko partager mën na ko sauver loolu la leen indiloon di leen wax bu leen fàttee abonné sama chaîne Yelli TV bu leen abonné ngeen bës cloche bi pour que vidéo yi may dugal yëpp ngeen am ko je vous dis bye bye à la prochaine bisous à vous tous.